alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama taslima wa aleykum salaam wa rahmatullah maa ngi leen di loolu leen rek mooy li ko waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defa ni woy jur defalul doomam lu gën yar bu rafet te nit bu fekkee yar newatu fa dañuy dund comme dundinu mala wala mala moo leen di gën sax dundin loolu mu ngi tolloog laqad xalaxna al insaana fi ahsani taqwimin nit buñ ko tàggatee yar ko nañ ko war a yare mooy sangu lépp looy wut ci lu baax mu nga ca moom waaye bu fekkee yar newu fa bu maradatnaa asfala saafiliin yare ñu ko tàggatuñu ko moom moo gën a suufe luy suufe ñu tuddee ay bàyyi ma ñooñu daanaka bëgguñu sax toll ni moom kon nit ki dañ koy tabax ni ñuy tàggatee fas ba boo ne alimu dem kor mu taxaw nit dañ koy tàggat ñàkk tàggat boobu nag moo tax ñàkk bi mu ñàkk jikko yu tedd yi moo tax muy dund ni rab di lekk nu rab di jëf-jëfi nu rab su ko defee lu muy jur ci moom dootul fonk julli te nit bu fonkul julli di foxe julli mboolam jikko bu ñaaw mën naa dugg ci jëmm jooju du len lu dul ñàkk tàggat boobu rek mais nit bonul buñ ko defaree rek mu nekk nit waaye juddu lekk naan màgg tàggatuñu ko loolu rek lii rek lay mujj nag ak fu nit mën a nekk nit tàggat wi nag dafa am yoon am ñuy tàggat nit def ci moom xam-xam def ci moom jikko de ainsi de suite ak yi ca topp yépp ngeen baal ñu xàq loolu kese la daanaka sallallahu alayhi wa sallam day wër di jame jeex na tag rey bi loolu jeex na amatul leneen loolu la rey bekk leneen la ca aju yépp ba ñu yeree nit ba nit xamatul yerulee nit ba xamatul lan mooy julli yaa ngi dégg moom jikko yu ñaaw yépp mën na daje ci jëmm jooju bu waxee nga gis rab wuy wax bu jëfee nga gis rab wuy jëf kese ndax ba ñu ñu wax wala xada karam naa banni aadam yàlla mu ne dafa teral nit bañ ko defee nit yar ko yar rek moo ca kenn domor bu ñu ko tëraloon ci réew yàlla tëraloon na ko bu yàgg téere yi wàcce asamaan nga xam ne pour nit am jàmm ki amee jabet bi jàpp benn cër ba mënatul dund dagg bi ko médecin bi di dagg du soxor médecin bi dafay dagg membre boobu nga xam ne yàqu na pour la des ci jëmm ja mën a dund soble bu nëb pomme de terre bu nëb nga xam ne bu ñu ko dindulee mun na yàqu saako ba dindi ba ñu koy dindi kay loolu du soxor te it yaa nga dégg ñu loolu mooy ñu defar société bi aywa boobu nag ñi gëm diine te bokk diine mun nañ ci wax mais ki gëmul diine xamu ko itam doo ko imposer waaye pour humanité bi am jàmm moo tax ñi nga xam ne l'islam mooy seen diine ñu gëm ko di ko dund te muy dëgg bu wér péng day wax ni yaa ngi dégg bu nit tooñ bu mu am tooñ wu nekk am na nag lu mu koy faja